bismillah inna lillah mu ne faslun faraidu salaati li mooy faratay julli faraidu salaati li mooy faratay julli kon bunt bi daf lay jàngal faratay julli mu ne faraidu salaati faratay julli niyatu salaati mooy yéene julli ga almuayyanati jadi juñ ràññet le dégg nga nee na faratay julli ba ci njëkk mooy nga yéene julli gi dégg nga julli gi ñi nga xam ne yéene ji nga xam ne danga koy ràññetle waaw ràññetle julli gi julli gan la wa takbiratul ihraami ak kàbbaru armal dégg nga moom it farata la wal xiyaamu ak taxaw laxaa ngir kàbbaru armal maanaam yéene farata la kàbbaru armal farata la mooy kàbbar bi ngay njëkk a def yëkkati say loxo mooy moom lañuy wax kàbbaru armal booy kàbbaru armal it nga taxaw taxawaayam boobu it farata la kon kàbbar bi farata la taxawaayam boobu farata la wal fatihatu ak fatiha mooy jàng fatiha alhamdu ba wala daalin nga jàng ko farata la wal xiyaamu ak taxaw laxaa ngir fatiha kon wal xiyaamu ak taxaw laxaa ngir fatiha maanaam kon jàng fatiha ci boppam farata la booy jàng fatiha nga taxaw taxawaay boobu farata la war rukkoo ak rukkoo war rafoo ak yëkkatiku minhu ci rukkoo rukkoo farata la mooy nga sëgg jàpp ci say bëtiwoom moom lañuy wax rukkoo moom yi farata la boo rukkooyee siggi boobu ngay siggi it farata la kon rukkoo farata la siggi ci rukkoo farata la bismillah waaw wa sujooda ak sujoot wala wa sujoodu ak sujoot alal jabhati ci ab jë war rafoo ak yëkkati ko minhu ci rukkoo minhu ci sujoot maanaam sujoot jël sa jë teg ci suuf farata la boo rukkooyee ba pare siggi boobee it maanaam farata la mu ne wa sujoodu ak sujoot alal jabhati ci ab jë sujoot ci sa jë war rafoo ak yëkkati ko minhu ci sujoot maanaam kon nga sujoot sa jë moom it farata la boo sujootee ba pare nga siggi boobu it farata la wal i'tidaalu ak yamoo waaw mooy loo def ngay nga dal ba sa cër yi yamoo boo taxawee da ngay taxaw ba taxaw jonn par exemple bi nga rukkooyee siggi ci rukkoo da ngay siggi ba taxaw bañ xam ne siggi nga dégg nga kon bu waa def nga li ñuy wax yamoo boo rukkooyee boo sujootee ci suuf boo siggee da ngay siggi ba toog bañ xam ne toog nga doog a dem sujootaat loolu mooy yamoo wa tumaaniinatu akuk dal waaw léegi boo taxawee bañ xam ne taxaw nga kon def nga i'tidaal dañuy taxaw bëgg na nga taxaw fa ab diir loolu mooy diir boobee nga taxaw maanaam moom mooy ak dal wala boo sujootee nga siggi ci sujoot boo sujootee par exemple da ngay sujoot bañ xam ne sujoot nga dégg nga mooy i'tidaal yemoo léegi nag nga nekk fa ab diir nag doog a siggi loolu dañu it moom diir boobee nga fa nekkaat mooy ak dal kon yamoo ak dal dañoo xaw a nuroo te bokkuñ yamoo mooy ponk bi def nga ko bañ xam ne yow bu dee da ngaa taxaw ñoo xam ne da ngaa taxaw bu dee da ngaa sëgg ñoo xam ne da ngaa sëgg léegi nag nga def fa diir nag diir boobee mooy ak dal wa tartibu ak toftale bayna faraidiha ci diggante ay farataam toftale farata yi moom it farata la waaw da ngaa kàbbaru armal farata la loo ca teg fatiha farata la après saar wa nga rukkoo farata la nga siggi ci rukkoo farata la nga sujjóot farata la nga siggi ci sujjóot farata la gis nga niñ dugalantee ko noonu wasalaamu ak sëlmal wax assalaamu aleykum farata la wa julusuhu ak jataayam ba ëllësi ba nga xam ne yu qaarinuhu dana lënkoog moom maanaam assalaamu aleykum farata la boo koy wax nga toogaay boobee it farata la nga xam kenn du wax assalaamu aleykum di taxaw waaw kon dangay wax assalaamu aleykum te bi nga koy wax it na fekk nga toog wa sartu niyati sartu bi yéene mu xaar natuhaa mooy ak lënkaloom li takbiratul ihraam yi nga mooy ñeel kàbbaru armal waaw nee na kàbbaru armal dafay lënkaloo ak yéene loolu sàrt la mooy bi ngay kàbbaru armal di yëkkati say loxo naan allahu akbar foofu ngay fase yéene ji maanaam fi ngay teewloo sa yéene kon loolu mooy faratay julli